ndax yaa ngi xalaat ëllëg nan la adduna bi war a mën a demee nit ñu bari yàgg na noo xalaat ay at ca ginnaaw jamono ji ñu nekk naka la waroon a mën a demee. ci atum 1921 Carlo Capegni ci la defar benn entreprise boo xamante ni dafay liggéey ay nit artificiel yoo xamante ni day liggéey ngir nit ñi. naka noonu ci atum 1964 ñaari bindkat yi di yëngatu ci wàllum science xamaloon nañu lu bare bari loo xamante ni dina ñëw ci atum 2014. kon mu nekkoon loo xamante ni ñi ngi ko xalaatoon ci diirub juróom fukki at ci ginnaaw lu ci mel ni ki communication en distance sans fil waaye tamit ay fajkat yu opéré virtuellement. bokk na ci ay oto yu dawal seen bopp ay appel vidéo jëfandikoo ay robot énergie nucléaire ci biir kër yi. yii yëpp tey jii nekk na en réalité kon sunu ëllëg tey jii leen ci war a xalaat. ma laaj la fii ak juróom fukki at ci kanam fan nga jàpp ni àdduna bi foofu lay toll. ak monde bu mel nan nga bëgg a dund ndax bëgg ngaa dund ci monde boo xamante ni robot yi ñoom ñoo koy doxal wala sax ordinateur yi ñooy màggal lenn ci ñam yi nga xamante ni doomu aadama da koy jëfandikoo wala doomu aadama dem ba mën a tukki ci yeneen planètes yi wala sax kenn ku nekk yor sa oto di naaw comme ni avion di naawee tey jii. li ma yor te wóor mooy xawma nan lay demee waaye monde bu neex lay doon waaye monde bu bari ay surprise. doomu aadama saa su ne mi ngi xalaat luy gën a ñoŋal ak dundam te di ko gën a yombal. ba tax na tey ay matériels yu baree baree ngi nu wër yoo xamante ni mi ngi jëm ci wàllum technologie doomu aadama créé ko ngir gën a mën a yombal ak dundam. bokk na ci machine ordinateur machine buy defar café appareil téléphone. ba ci sax machine buy defar mburu ak yeneen yu gën a ndaw yooyu. bokk na ci yooyu puso bi nga xamante ni mbooleem dàll ak yére yi doomu aadama di jëfandikoo moom lañ koy ñawee ngir mën koo sol. ndax yaa ngi imaginer yii yëpp boo mu woon tey jii ba ci sax pont kon nag yii yëpp xam-xam rek moo ko mën a feeñal. tukki di dem ci yeneeni réew lu neex a neex la. waaye defal attention bu baax a baax ni ngay comporté woo boo demee ci meneen réew fas yéene respecté loi yan fay tëral lu ko mooy rek amaan mën na dal sa kaw. at mu ci nekkit loi yu baree bari dañuy changé ba tax na toujours yow miy tukki war nga ci fas yéene mise à jour sa bopp. masalan fu mel ni Allemagne dañuy tere ku gaare ci autoroute bi kon boo ci nekkee di ci dawal na nga fexe ba sa essence wala sa gasoil bu mu jeex ci yoon wi. imma xanaa lu dut sa oto dafa yàqu wala nga def accident lu ko mooy rek mën na la amaan bu méttee métti. réew mi di Grec réew la moo xamante ni dafa bari ay barab yoo xamante ni barab yi historique la nit ñi dafa dem di ko visiter waaye bu fekkente ni jigéen nga defal attention boo dee dem ci barab yooyu mayta la yóbbaale daal di càpp ndax boo demee yéeg ba ak wàcc ba dina la sonal. réew mii di Singapour bokk na ci dëkk yi gën a set ci àdduna bi waaye nag dañuy tere ko fa yëy singom ci barabi public yi bis boo ko defee ba yàbbi ko ci mbedd mi bu la jàppee mën nga fa fay sax amaan bu toll ci $100. bari na ci ñoo xamante ni bu ndee tukki wala sax yenn famille bu ndee dem vacances da nga koy xam ndax das koy publier ci biir réseaux sociaux yi. jàpp ni seeni xarit rek ñoo ci jot wala xëy na ñi leen gën a jege ci seen famille te fekk ndeke du noonu am na ci ñoo xamante ni ay samba boy lañ yoo xamante ni dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax mooy waral ñuy dem ci kër jàmbur yi di ko daaji di def naka sunu noonu.